asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lii nga xam ne mbooloo mi di ay mbokk te bëgg lu baax tàmbali liggéey boo xam ne def nañ ko ba mu sori sama musuma cee xam ne yëguma ko la tax ñu koy def mooy jëmmi Serigne Touba. danaa dëggal li ñu wax ndax lu ñu wax ka nga xam ne moom wax ji lam cey wax mooy gën a wér. bi ma tàmbalee jàngale jamonoy 90 muy jàngale majalis mi ma tàmbali di enregistré Jawharu Nafis laa njëkk a tàmbali enregistré teg ca tasawudu si xaar bi ma demee ba ci Masaalik nag boobu moom yëf yi dugg ma jógal sama bopp dem ba ca barab ba ma jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ni ko man kat yëg naa ne maa ngi sa dëkk bi ñaquma sonn ma te maa ngi am sa tiraanga kon nag wax dëgg yàlla su ma mënee dara war naa daa fay cukkal te yàlla dogal na njàngale am na lu ma ci man kon nag li may jaayante yow mooy tàmbali naa njàngale mi fas yéene naa fii ak sama bakkan a ngi fi du ma ko bàyyi kenn waaye ca saasa bu ma doxee tuuti ci Masaalik bi sama digg ak sëñ bi xamal na ma ne jaayante nga nangu la ko lay firnde jël mooy sëñ Murtala radiyallahu anhu dafay ubbi daara ci Brescia daal di yónnee ci man ne ma man day sama daara ji bu ma sonn say band lañ koy ubbee may jox ko téeméeri band sëñ Xaadim mii xam na ci dara ba ma ko defee ba daara ji ubbi ca déwén sa mu yónnee waat ma ne ma nañ ko dolli ma joxaat ko yeneen téeméeri band kon man dëgg la jàngale naa yeneen téere waaye téere Sëñ Tuubaa yi moo ma gënoon a ñor ndax booba maa ngi déglu ay enregistrement yoo xam ne def nañ ko ci téere yi te wax dëgg yàlla ci sama xam-xam bu gàtt loola des na ci leeral ga ci laa defee Masaalik ak Mawaahibul Xuddoos ak téere Sëñ Tuubaa yëpp day nga xam ni ñu koy jàngale ci daara yi waaye yëmuma ca loolu nag jàll naa ci ay risaala ay maqaama ak xaliil ak yeneen waaye da liberté wóor daal mooy li may def jëmi Sëñ Tuubaa moo tax. ñuy fàttali rek ne Serigne Khadim nee na woote boobu kat ginnaaw yàlla dogal na bokk yi ñoo àndandoo di ko def te yëgaluñ ko ci dara waaye teewut nag mu am ay bokk te dëkk ci dëkk bi te ñëpp yam ci moom moo tax mi ngi koy yëgal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ak mbooleem njabootu sëñ Mbacke Madina gépp nag di ko yëgalit Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Abdoul Khadir ak mbooleem njabootu sëñ Abdoul Khadir gi waaye la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim ba bëggee ñëw ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtala buntu kër yooyu bàyyiwu ci benn buntu kër ndax ñëpp a yam ci moom di ko yëgalit mbooleem njabootu Serigne Touba gi la ko tàmbalee ci kër Soxna Fatija ba ci buntu kër Soxna Maymuna mboolem ku Serigne Touba seexal sa maam wala nga daje woon ak maamam ca Mbacke Kajoor Serigne Khadim nee na mi ngi la ko yëgal woote bi nag ñu tànn ci ñoo xamante ne bi buñ leen tuddee dañuy yóbbaale ñi ci des waaye mënee su leen a ñàkk a tudd ku mel ne Serigne Amsatou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ku ne xam seen diggante Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ñëpp xam nañ seen diggante Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu moom soxna Mbène Ngaabu waaye di ko yëgalit Serigne Abdou Karim Mbacke Makarimul Akhlaq Serigne Cheikh Waalo Mbacke moom Cheikh Ibrahim di ko yëgal ba tey itam nag mbooleem njabootuk Serigne Touba gi nga xamante ne bii ñoom ñëpp seeni njaboot jaar nañ ci loxoy sëñ Khadim Mbaye sëñ Khadim day wax ne bëggut a tudd kenn ndax ñëpp a yam ci moom waaye daal nañ yëg ne woote bii képp koo xam ne tàbbi na ci sam nopp sëñ Khadim nee na ma nga lay tàllal loxo te di la ca woo waaye nag nee na di ci dalum xel lool di dëgërloo kàddu yi nga xam ne moom la ko Serigne Abibou Mbacke waxoon ca njàngaleem xam-xam ma ba muy jàngale xam-xam ca këram jaar ci Serigne Abibou daf ko wax ne ko man day sant naa yàlla samam xel dal na ndax kat lii ñuy nekk xam nañ ne ñaanu Serigne Touba gu nangu la te liggéeyu Serigne Touba bi lam ma ci waxoon maa ngi ciy bëgg a teg sama bët ndax nee na Serigne Touba noonu na ba muy nekk ca dexu yàjjin ga di fa doxantu da doon woolu ku ñuy wax sëñ Mor Dem fekk booba mu dëkkee Ndar nee na bi sëriñ Mor Dem ñëwee sëriñ Touba ne ko li ma amoon yéene mooy yóbbu la ci sama dëkk bee ñuy wax Touba nga toog fa di ma fa jàngaleel xam-xam waaye sama borom xamal na ma des na diir bu gàtt danaa fa am ñu ma fa wuutu ñoo xam ne lu waay bëggati ci xam-xam boo gàdduwut say kaggu dem Touba doo gis ko la ko tëralal te loolu yaakaar na ne dëppoo na ak li Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne fii ak ñetti téeméeri at danañ mel ne xum wala ñu mel ne réew yi ca des waaye loolu it sëriñ Touba joxoñ
ko ne ko dex gii ngay séen nga xam ne ci laa duy ndoxum jàpp sama borom xamal na ma dana ma ko may ci sama dëkk boobee di Touba te lépp loo xam ne Serigne Touba mas na koo laaj boromam subhanahu wa taala teg na ko ci loxom kon nag bis baa ngi noonu àllarba lay doon yemoo ak fukki fan ak ñeent ci weeru kori dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn di amee ci wetu asalemuk soxna Maymuna boo ñëwee ci sa loxol càmmooñ ci ngay jàdd da nga gis tegtal ya am na tabla bu ñu def ci wetu télé bi soo fa jaaree dañ la ko mën a indiqué waaye képp koo xam ne bëgg nga cee def saw ñaq am na numéro compte bu ñuy joxe boo xamante numéro téléphone Serigne Khadim Faty Mbaye mi nga xam ne xalaat yëpp ci moom la bàyyi ko Serigne Khadim nee na lu waay di jox na nga ko jox numéro téléphone am nag am na Wave am na Orange Money moo di 78 533 92 45 78 533 92 45 kon bis baa ngi noonu liggéeyub yàllaa ngi noonu liggéeyub xam-xam a ngi noonu képp ku mas a jaar ci daara ji wala nga mas a déglu ay kasetam wala sa doom sax mas a jaar ci daara ji sëriñ bi nee na mi ngi la ko yëgal di ñaan képp ku ci def saw ñaq yàlla nga ci dajee ngërëmul sëriñ Tuubaa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu